xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte lañuy am ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek xibaar yi la ca gën a fees ni ki tey jii bu 20h jotee ci talaata ji ki nga xam ne nag moom moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye dana daal di def ab discours wax ak li nga xam ne nag moom moo di askanu Sénégal ni ki tey jii ci 31 décembre ji ñenn ñi sax di ragal ki nga xam ne nag moom moo di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye muy wax loo xam ne dafay jur politique maanaam loo xam ne opposition bi danañu ci mën a langaamu ba ñu fàtte li nga xam ne nag moo leen war ci li nga xam ne moom moo di réew mi la di réewum Sénégal mu di vision 2050 kon nag niki tey jii bu 20h jotee moom président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye comme ni ko yeneen président yi fi daan jaar ni ñu ko daan amalee 31 décembre bu jotee moom niki tey jii dana wax ak li nga xam ne moom moo di askanu Sénégal waaye itam ginnaaw bi nga xamee ne nag premier ministre amal na li nga xam ne nag moom moo di DPGM foofee ca pencum ndawi réew mu Sénégal moom ki nga xam ne nag moom moo di président de la République fas yéene naa génn waxtaan ak li nga xam ne nag moom moo di askanu Sénégal kon nag la ñu cay bañ muy wax loo xam ne dafay juraat li nga xam ne moom moo di politique loo xam ne opposition bi des na ci mën a langaam